ñi nga xam ne yaakaar nañ ne am nañ ay compétence ci état bi, du ma ne ñëpp ñoo ko am, waaye du ma ne ñëpp amuñu ko nag, ndax am na ñoo xam ne sedd naa seen compétence, nga xam ne naa ko sedd tey waaye suba dinaa ko seddi sama kanam borom lu ma teg suma bëllëg seen liggéey bu baax boo xam ne suma bëtama ko may ak suma xelaat ak tànk nit ak tànk doomu aadama. Ki ci mel ni Mambo Diao yëg naa ne awa muy ñëw ci poste bi mu nekk tey muy directeur impôt domaine cool yi bëri woon lool ci Afrique suuf, waaye bi mu ñëwee ba léegi cool dafa dafa wàññeeku parce que si jeex na léegi. Loolu li muy signifié rek mooy compétence am ak capacité am ak expérience am ak seere bu baax bu mu seere boite bi, moo tax ma ne ku mel ni Mambo Diao tànneef la. Parce que président de la République bu dee ba tànne nit du ma ne man ku président tànn manut déedéet, waaye nag sañ naa nag ñi nga xam ne gis naa ne mun naa ne seede seen liggéey xam ne maa ngi koy dippee maa ngi koy jëlee ci Sénégal yi, maa ngi koy jëlee ci nit ñi ci mbedd mi, maa ngi koy jëlee ci nit ñi ci kër yi nga xam ne seen i wax lay faral di dégg di ko déglu, may gisit li nga xam ne moo am ay fait sur le terrain moo tax mën a seede ñi nga xam ne ñoom lay cité nii. Ku demee ni que Mambo Diao macha allah taxawaayam ci côté président rafet na, fidèle na côté président, honnête na, sérieux na, nit la boo xam ne amul benn ambition pour président am réussite am ndam, amul benn ambition lu liñ ko dénk jëm kanam ndax moom dafa bugg ndam. Nit nag ñaare su buggee ndam rek en général foo ko fekk ak lépp la ko dénk dañ ci góorgóorlu ba def ca la man ak la manut, dañ seede ci moom lu mel noonu Sénégal yi seede ko, moo tax ñu cité ko. Bu loolu passé ku mel ni Pape Mbite encore moom itam lu tax ma seede ko damay teg suma bët. Sin Saloum amoo muy ñëw Sin Saloum bu ma fekk na mën naa wax ne dëkk yi amul courant depuis Senghor ba léegi, soo ko doon compte ak dëkk yi am courant bi Pape Mbite nekkee ci boppu Sénélec ak léegi mën naa wax ne tey moo ëpp. Bon boo xoolee ay junni ci ay dëkk yoo xam ne tey am nañu courant, loolu ci diggante bi mu toogee ci Sénélec ak léegi, te ni mu ko defee foofu noonu la ko defee fépp ci Sénégal. Courant bi yaatu boo xam ne dafa bett si ñu bari ba fu ne nii kër gu lu mu sori ci àll bi, sa xel ak sa xelaat yaakaar nga ne courant da nga ci jot ngir li nga gis fi courant bi ak si te foogoo na dina fa yegg si, bu ñu mën a seedeel nit ku mel noonu liggéeyam ak taxawaayam ci côté président.